xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy doo rek mbir ma xew ca Tanaff ginnaaw bi nga xamee ni foofee ay waxtu rek moo des le président de la république daal di fay jaar daan nañ fay jàpp ñaari responsable locaux du parti bii di Pastef ñoom ñi daan leen interpellé par la gendarmerie ngir nag daal di jéem a amal ab tentative ngir saboter boobu lépp ñëw bu fa président waroon a ñëw mu nekk nag ab accusation boo xam ni dañ ko jaarale ci ab revers de main par le bureau communal qui dénonce des manœuvres visant à tenir leur image ba tey ci loolu yi ay responsable nag ñuy affirmer nag daal ñoom ñi dañoo jot ay directives claires ci seen hiérarchie ngir nag daal di réserver un accueil digne et républicain au chef de l'État maanaam kon ab accueil bu am solo ci ki nga xam ne moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag daal lépp ñu def ko ci calme ci respect li nga xam ne moo di institution yi ak naal daal ne pas céder aux provocations extérieures. Ces allégations mensongères ne visent qu'à tenir l'image de notre parti, à semer la confusion, a déclaré le bureau communal comme bureau communal bi nag daal boo bëggee dégg dëgg ñu ngi wedd li nga xam ne kon moom la leen giñ di xam ne ni ñoom ñi dañoo bëggoon a saboter ñëw président de la république son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca xombal ba tey Ousmane Sonko daan na fay joxe fukki millions ak juróom moom la premier ministre Ousmane Sonko bi nag daal dañ ko parrainé ci ab centenaire de la commune de xombal ci loolu yi mu daal di leen jox nag lu toll ci 15 millions de francs CFA ca comité de pilotage ba loolu yi nag daal événement bi kon daal nay dalaloon ay membres yoo xam ne nag Ousmane Sonko moom moo leen fa yabaloon ci loolu yi ci lañ daal di joxe boobu lépp ndimbal nga xam ne kon moom la premier ministre Ousmane Sonko moom moo leen ko daal di jox waaye ñenn ñi nag di ko ñaawlu jàpp ni ay pratique la yoo xam ni ñi fi jiitu woon di ñoom Macky Sall ak seen njaboot ñoo ko doon def soxna sama jàmbal Diagne Farba Ngom Khadim Ba ak ab ancien juge nag daal nay wax boobu li mbir daal ni nag daal ab ancien juge daal na ci jàpp enquête parallèle ginnaaw bi nga xamee ni alliance ñoom ñi nag daal ñoo daal di saisir la justice sénégalaise médiateur de la république Demba Kandji daal nay confirmer nag daal l'ouverture d'une instruction portant sur les conditions de vie dans les établissements pénitentiaires kon daal procédure la boo xam ni ay plainte la yu formel ñu déposé ko le 4 décembre bi ñu weesu par Babacar Mbaye Ngara président de l'alliance loolu ay démarches la yu ñu def nag daal ngir daal di remettre en cause fonds yu procédure judiciaire yooyu nekkul boog ngir remettre en cause fonds yu procédure judiciaire yooyu waaye nag ngir xool ci situation carcérale boobee nan la ñu tëjee yooyu lay nit ak seen ay droits fondamentaux ndax respecté nañ ko seen dignité ak li nga xam ne nag daal nit yooyu nga xam ne concerné leen nag bokk na ci Khadim Ba ak ki nga xam ne moo di Mame Bintou Diaby ak Maodo Malick Mbaye ak Farba Ngom ñoom ñi ñëpp nag daal li ñu bokkale ci boobu leen mbir mooy ñoom ñëpp jamono ji ña nga pavillon spécial ginnaaw bi ñu leen jàpp ni seen wér-gu-yaram dafa gàllu goosi mbirum soft care ci la ñuy dellu si xaalis boo xam ni dañ koo def ci ab valise ak ay audio yoo xam ni dafa fuité loolu daal lañ ci daal di jot a gis histoire ci mbirum couche ak serviette hygiénique yu ñu fabriqué ak matière première présumée primée matière première kon bu ñu jàpp ni dafa primé loolu yi ñu daal koy commercialiser soft care di def lu nu mel ki nga xam ne moo di Moussa Diallo moom mii day nekk directeur de l'inspection de la surveillance du marché et des vigilances à l'agence de régulation pharmaceutique ARP moom mii del daal di defoon boobu lépp rapport bi nga xam ne nag daal moom mii mooy pointé scandale bu grave boobee ca mbirum soft care moom nag daal ñoo jot ab audio bu toll ci juróom benn minute mu ciy wax bu ñu sukkandikoo ci l'observateur audio boobee moom mi nga xam ne ni ay responsable yu soft care jëm nañoo gisee ak moom lu toll ci ñeenti yoon loolu ñu yoroon valise boo xam ne xaalis bu bari la def ak ay cadeau ngir mën ko koo jox maanaam tëj gimiñam journal ba tey daal di xam leen inspecteur bi daan nay déclaré ni dafa bañ lu ni mel te loolu yi dafa sàkk woon tamit assistantam daal koy assister ci rencontre yi nga xam ni doon na amal ak ñooñi ba tey muy xam leen nag daal caméra surveillance yu ARP day dëggal li muy wax muy xam leen ni intégrité am nekkul lu muy jaay waaye nag daal ni na loolu yi dafa ñeel mbirum wérgu yaramu soxna yi ak suñu doom yi loolu yi la Moussa Diallo daal di xam le li gën a garaaw moom mi ngi xam leen nag daal ay hiérarchie muy patron kenn jàppalewu ko ci waaye sax dañ koy teg pression ngir nag daal di ànd ak waa Softcare nee na dañoo publier le 6 décembre ngir déclarer ni produit Softcare yi ñu retiré woon ci marché bi mën nañ koo jëfandikoo ba tey te nee na loolu fekk na enquête ba ci boppam génnagul te loolu daal muy xam ne ni kon en tant que
directeur ba inspection mi ngi xamle ni loolu yi ndax produit yi mën nañ ko jëfandikoo wala déet loolu yi moom moo ko war a wax te nee na kon boobee fekk na mbir mi génnagul kon mënuñoo jël benn dogal ci mbir moo xam ne génnagul maanaam ñu ngi koy rédiger te pareegul moom mii kon Diallo daan nay xam ne ni sàkku nañ sax ci moom mu daal di retirer rapport am bi waaye daa bañ ndax moom Sénégal rek lay liggéeyal ci enregistrement boobee ba tey mi ngi xam ne nag daal ñu ngi koy menacé depuis boobu ba léegi waaye nag moom nee na pare na pour assumer conséquences yi moom Diallo mi l'observateur woon na ko laaj ko ni ko ndax moo doon wax ci audio bi mu ni ko man la maa doon wax. PM Diop li mu wax soxnaam avant mu koy rey moytuma fital laa yor loolu yi la ko wax ginnaaw ba ci la ko dóoree bal ci bopp mu daal di dee dañu leen di njëkkal ci mbir mi naka la demee lan lañ jotee lu jiitu muy rey soxna si PM Diop ñu koy wax Diop portable moom mii ndax jaay gi muy jaay téléphone moom mii nag daal ginnaaw bi nga xam ne daan nay rey soxnaam ci balu fital bu mu ko dóor ci kër Mbay Fall bi mu jàkkaarloo enquêteurs yi daan nay xam ne ni ab acte la boo xam ne jubluwu ko ci mbir mi ngi xew ginnaaw bi mu doon café ak soxnaam di Bintu Gueye moom mii liggéey la def ba wàcc ñëw ab xaritam seet si ko ñu ànd yëg ci kaw mu nekk ci ay xar yooyu sax moo tax mu yoroon fital ngir def katu ñaawte fii bi ñu toogee soxna si defar attaaye ci biir néeg bi génn fekk leen ci kaw ñëw may leen ñu naan attaaye toog waxtaan ba xarit ba dem mu génnaat ñëw dugg ci néeg soxna si ñu toog di waxtaan ñoom ñaar ka fooree reer jot soxna si tegal ko reer ñuy reer mu génnee fital gi di ko tooñ naan ko moytuma léegi damaa yor fital soxna si ni ko lii kenn du ko fawee lii du fawkaay ci loolee rek daal ci la ko daal di juumee bu fekk appuyé na sur la gâchette maanaam bës na fital gi mu ni til dal ci bopp jabar ji mu daanu daal di génn àdduna loolu nag nee nañ waa kër gi dañoo jàppoon ne sax ab gaz ba explosé la waaye ci lañ toogee tuuti ay quelques secondes xam ne ci biir néeg bi la ñu dugg fekk soxna si daanu ci suuf deret ji wër ko jëkkër ji toog jaaxle jël fital gi sax naroon a rey boppam waaye ci loolu ci lañ ko nag fexe ba maîtriser daal di nangu arme bi ñu daal di koy jël yóbbu ko ci yoon mu daal di xamle kon ni nga xam ni noonu gendarmerie daal di ñëw jël ko yóbbu mu xam le mbir mi kon ni mu demee ñu daal di koy toppee nag li nga xam ne kon moo di homicide involontaire faat bakkan ci ñàkk tey ak détention illégale d'arme défaut document administratif waaye nag famille victime bi moom dañoo lànk ni mbir mi demeewul noonu yaayu xale bu jigéen bi ci boppam nee na nangu na dogalub yàlla waaye nag dee ci balu fital ci kër jëkkëram nee na loolu yi du ko nangu moom nee na ñu ngi wax accident waaye moom mi nag daal mi ngi sàkku yoon def liggéeyam ndax moom yaay ndaw si jàppul ne accident moom moo am ci boobee li mbir jàpp nañ daal ak tayeef la moo tax mi ngi sàkku yoon def liggéeyam nee na doomam ku yaru la ku dal la amul woon ay dugg-dugg yu ni mel commissariat d'arrondissement de Diamaguène Sicap Mbao daan nañ koy alerter le 20 décembre 2025 bi 21h35 jotee ci ab xale boo xam ne dañoo faat bakkanam ki ko def di beneen xaritam boo xam ne daf ko yoreel ñeent fukki dërëm la ko waroon a fayu ko mu ne ko xaar ma ñëw mu taxaw di ko xaar mu dem jili paak ñëw jam ko ci digg ginnaaw gi mu génn àdduna moom xale bi def lu ni mel nag daan nañ koy jël placé ko en garde à vue premier élément yi enquête yi ñu bëgg a xam lan moo waral sababu mu daal di koy rey waaye ki nga xam ne moom la ñu rey jamono ji ñuy wax ak yéen ma nga ca hôpital bu Caaroy ginnaaw ba nga xam ne fa lañ ko doon rawale di ko fa yóbbu ba mu àggee rek la leen médecin bi wax ni leen muccee naa wuyu ji boroomam maanaam kon daal nay faatu fa yàllaahu yàlla na ko saa boroom jéggal ak képp ku jiitu di joxe dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen